am na benn mbedd bu sew bu tuuti bu ñu daan ñaawale ca Bagdad ni mbedd la bu mësul gis jant ñu di ko ñaawale mu xaw deme ni mbedd ma romb kër góor gi Birane Sarr boo dee jàngi ci kër Serigne Cheybatu mbedd la mu mësul gis jant moom itam yàlla xam na ko fa lan daan jaare di jàngi ndax daara ya ca Tiwaawan yépp jàng nañu ci bu nu bëggee burdu bu rafet dem jàngi ci Serigne Birane Sarr bu ñu bëggee Ibnu Durayd bu rafet wala maqamatul Hariri bu rafet dem jàngi ci Serigne Cheybatu bu ñu bëggee diwaanu Maodo bu rafet mimiya bu rafet dégg nga muxtasaru Cheikh Khalil bu rafet ñu dem jàngi ci Serigne Alioune Gueye bu ñu bëggee shuara sitt bu rafet ak ya ca topp yépp diggante Ibnu Rushd al Ashmawiya diggante yépp ñu dem ci Cheikh al Khalifa booba fukki daara ak juróom a nekk Tiwaawan bu ci ne dañ fa daan xëy bu dee seetaan alquran ju rafet nag nu dem kër Maam Mor Seck moo jur Lamine ak Zeynabu moo doon xaritu Soxna Xayri benn bakkan yaru lool te baax te teel a dem wallaay ndeysaan pour wax la ni nit ñi yi ñuy wax dara lañ ci xamul dara lañ ci xam li Mbàkke Géey daan wax ni ma kacc rekk waaw waaw dafa naqari woon bu ñëwee ni ma dañuy kacc rekk de ma xam ne xol bi dafa jeex ah et loolu ci la ñu dund kënu ca gën a yar mooy Serigne Babacar Sy kënu ca gën a yar mooy Serigne Alioune Gueye nitu xaqiqa la woon Serigne Moustapha mii ma tuddee Serigne Moustapha bu Serigne Babacar Sy te mu di seen patron waaw ñu ngi koy waxtaane mat na léegi juróomi fan mu ni ma man li ma jaaxal ñun Tiwaawan la ñu yaroo ba màggee fa te xamuñu woon lay xaqiqa bi ñuy ñëwee ci yow la ñuy soog a xam xaqiqa ma ni ko parce que xaqiqa ba maa ko indaale Ndakaaru moo tax léeg-léeg mu ni ma góor gi ma ni ko mu ni ma bun la xamul woon ndeke alku